aleykum salaam wa rahmatullah yaram maa ngi leen nuyu baax jaar mbàyyi nañ ci jàmm yal na yàlla doolu tawfeex ak jàmm ak sutura bu baax a baax rawatina dimbali yi ñi am soxla su tëtti ci dëgër yàlla saafaral leen ko ci barke alxuraan te nag dañuy tàmbale fii muy waxe ne waman yazid ku dolli rakkaatay ni ñaari rakka aw rakkaatan wala benn rakka li sahwin ngir juum ci julli kon nag fa baadiyun sujudu baxda war na ko duna may na ci lu dul fen laakin na ma mislu salaati waaye kem julli ga mooy lu tolloog julli ga in yudat ndem def na ko dolli fiihaa ci julli ga kon nag fa tabtulu dana yàq la daa man fa ka nga xam ne xat na xat gëstu na xam-xam ñaari bind yi lim ci bëgg a wax mooy suñ la nee jullil tisbaar wala jullil tàkkusaan wala jullil gee nga julli juróomi rakka bu boobaa julli ga yàqu da ngay sujjoot rek ba'da salaam soo jullee juróom-benn yàquwut da ngay sujjoot ba'da salaam soo jullee juróom-ñaar yàquwut da ngay sujjoot ba'da salaam loolu la wax ci bayit bu njëkk bi. ñaareelu phrase bi nag mooy saa yoo eggee ci julli juróom-ñett rek mooy julli ga yàqu na kon julli gu mu mënti doon soo juumee ba yokk ko ba yokk ca lu toll ni la julli ga waroon a doon kon julli googa yàqu na. mooy su fekkee ñeent la waroon a doon nga def ko juróom-ñett yàqu na su fekkee ñett la waroon doon nga doon def ko juróom-benn yàqu na su fekkee ñaar la waroon doon niki suba nga def ko ñeent yàqu na waaye nag su fekkente ne dafa waroon doon ñaar nga def ko ñett kon ba'da salaam rek ngay sujjoot kon loolu mooy wax jooju tënkin bu leer xëy na ci yow. mu nekk waati na nga dikke mooy na nga indi ida shakakta ndem sukki sàkk nga fi kamaali ci motuk julli ga bi ma ca la nga xamante ne nii bi maa ci la nga xam ne tasukk da nga sikki sàkk fii ci moom bi tawaali ceg toftale li xawlil ashaax ngir waxi sëriña dawit tawfiq ña di waroomu dëppook yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala lu ñu wax dañ ne asakku sikki sàkk fi nuqsaani ci wàññi katanqiqi mu ngi mel ni dëggal ga dañ ne booy sikki sàkk ndax julli gi mot na wala motut da ngay jàpp rek ne motut nga mottali ko sooy sikki sàkk tamit ne ndax dama wàññi wala wàññiwuma da ngay jàpp ne rek dangaa wàññi ndax nee nañ sikki sàkk ci wàññi moom day mel ni rek dëgg la c'est-à-dire wàññi nga. mu ne nag wasjud na nga sujjoot ida sakakte ndem sikki sàkk nga fi ka sajdatin li mel ni ab sujjoot min bax di ma atay ta ginnaaw ba nga dikkee bixaa ci moom baadaw na nga sujjootaat ci ginnaaw mooy ba'da salaam maanaam da ngay julli di sikki sàkk ndax sujjoot bii def nga ko wala defoo ko xam nga sujjoot farata la te waxoon naa la farata moom kenn du ko defaree sujjoot wala ngay sikki sàkk ndax rukon nga wala rukon kon da ngay jàpp ne rukon nga indi rukon ba nag carrément wala nga indi sujjoot ba carrément waaye nag soo noppee nga sujjoot ba'da salaam ndax mën naa am bi ngay sikki sàkk ndax indi nga ko wala indi woo ko yàlla dogal na indi woon nga ko kon loolu lu mat a bàyyee xel la farata kenn du ko defaree sujjoot waaye bi ngay sikki sàkk ndax sujjoot nga wala sujjootoo wala ngay sikki sàkk ndax rukon nga wala rukon dañ naan la indil sujjoot ba carrément bi bokk si julli wala indi rukon ba carrément soo jullee nag ba sëlmal nga doogay sujjoot ba'da salaam fekk ba'da salaam moom wax naa lu baree bari ci wolof mooy lan. mu ne nag wasalli man na nga sëlmal kon lii jeneen wax la in shakakta ndem sikki sàkk nga fi salaamin ci lu mel ni ab sëlmal walam yetul te yàqut bilaa sujjoodin ci lu dul ngay sujjoot ba'da salaam yaa xulaamu yow ngóor si waaye nag amma ida lam yaqrum ndem jegewut adamaanu jamono ja aw xarajta wala nga génn masjidan jàkka ja kon fa butlaanu yàquk julli la. li muy wax nii mooy danga julli ba noppi toog fi nga toog changé go woon ni nga tooge waaye sa xel moo ngi naan la est-ce que sëlmal nga wala sëlmaloo yow mi est-ce que wax nga asalaamaaleykum bi lay génnee ci julli gi wala déet kon dañ naan la da ngay jàpp rek ne waxoo ko nga daal di wax asalaamu aleykum waaye nag du jar ngay sujjoot ay ba'da salaam ak lu mu mënti doon. mu ne nag su fekkente ne dangaa génn jàkka ja wala yëfe dafa yàgg lool kon julli googu moom day yàqu loolu la wax la bëgg a foofu fii nag léegi génn na ci wax ji muy ñëw ci benn wax boo xam ne yi muy doon wax ci juum yi ngay sikki sàkk yëpp mooy koo xam ne xelam dafa normal te loolu nekkul ne chaque jour la koy dal te temps en temps rek la koy dal waaye nag kii muy bëgg a wax moom ab exception la ci yi mu doon wax yëpp moo tax mu ne waamur na nga digal zawi waswasatin boroomu jax-jaxee am xel mooy kuy sikki sàkk toujours
bi tarkin ca bàyyi la muy sikk sàkka walaa ye jiwuna te duñu dikke bi kulli sakkin ci lépp lu ñu sikk sàkka lakin waaye alayhim war na ci ñoom mutlaxan lu mu mën ci doon an yasjudu ñu sujjoot ba'da salaamim ci seenu ginnaaw seenu sëlmal li nat biir ngir sopp yuq sadu goog def na ko jublu li muy wax fii mooy koo xam ne mën naa am yàlla dafa dogal tout le temps day sikk sàkk moom daal yàllaa ko nattoo lu mu def rek sikk sàkk ndax def na ko wala def koo gi demee noonu nee na kon bu mu ko jéem a defar na bàyyi noonu rek waaye nag su jullee ba pare mu sujjoot ba'da salaam te sujjoot ba'da salaam boobu rek dañ koo sopp ngir lan toroxale ko saytaane ndax saytaane day def léeg-léeg ku jàmbaar ci lislaam ak yu demee noonu saytaane mooy def ku jàmbaar ci lislaam léeg-léeg yu demee noonu mu di ko sonal di ko fitnaal loolu mooy su fekkente ne da koy dal chaque jour te xamut maanaam lim juum lan laa yu demee noonu waaye nag su fekkee da koy dal chaque jour te xam na li mu juum koo xam ne daf koy dal chaque jour waaye day xam li mu juum kon moom tamit dañ naan ko kon ku bu dekkee kooku la moom day réparé li mu juum rek waaye du jar muy sujjoot ba'da salaam ndax l'islam dafa fonk lool xel te sikk sàkka googu bu ko toppee tout le temps mën naa dem ba yàq xelam kon mën nañoo taxaw foofu beneen yoon ñu ñëw ci nit ki bu jàngee xunóot ci kaw wala sax ñaari rakkaan yi mujj ci tisbaar wala gee wala takkusaan mu jàng faatiha ku saar lan mooy atte ba kon ci la ñuy ñëw ci 46e leçon bi ci biir ñëw bii ni 45e la woon xaw ma sax ndax tudd naa chiffre bi ci commencement bi 45e la woon